naaloo am nañu di xaf wil la fii ci xeñtu la nga xam ne jaa adikkee na al aminu kañu wóolu bi ci moom alayhi yàlla na doole nekk ci moom minhu bàyyi ko ci yàlla salaati sama ñaan dooli teral kulla saaxaatin ci yëpp waxtu minal manaaqibi ci ay ngëneel maa loo xam ne laa yaxtawi du ko làq qalamun qalima wala lisaanun du caageen aw làmmiñ bi xattin ci bind aw xikaayaat wala ay nettali gaa yu baax yi day nee na sax gañu saxoon ci di xeñtu suuf yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nañu am ci ay ngëneel loo xam ne daal xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo nettali min xaa bokk na ca attabaxru géeju ga fi ilmi shariixati ci xam-xamu shariixa ma ilmil xaqiiqati ànd ak xam-xamu xaqiiqa min qabli riyaadaati ci njëkk dugg ca tàggatu ya idi ngir irtiyaadun ak jéem a tàggatu maxal irshaadi ànd ak jubale qablahuma ci njëkk yooyu yaar kat min jaalibaati xoroorin mi ngi bokk ci way ñoddi ak woru ma shaqawaatin ànd ak ay texeedi bokk na ci seeni ngëneel bala ñoo dugg ci tàggatu ci yoonu yàlla dañuy géeju ci xam-xamu shariha géeju ci xam-xamu tasawuf ndax nee na kat di jéem a tàggatu ci yoonu yàlla te fekkul nga géeju ci xam-xamu shariha ak xaqiqa du andi lu may ak woru ak texeed rek rawante na nag moom géejuwul ci xam-xamu shariha ak xaqiqa ba noppi di jéem woo mat kenn naa daa ko yóbbu ci yàlla kooku moom day boole sànku ak sànkaate day boole réer ak réeral day boole texeedi ak texeedil ñooñe muy jéem a woomat min xaa bokk na ca at tawaqufu taxawlu mooy teylu xan qawlin walis wax wa xan xamalin ak walis jëf xataa yarawhu ba danañu ko gis saxiixan mi aji wér bi shahaadaati ca seere ya bokk na ci seeni ngëneel bokk ci seeni mbir duñ jekki-jekki song jenn wax mbaa jenn jëf te teyluñu ba xam lu ca lislaam wax faw rek seen wax ak seen jëf dañ koy wéer fu wér ci alxuraan ak sunna waaye duñu songu jenn wax mbaa jenn jëf te fekkul ñu xam la ca yàlla wax ak la ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax